Sarr gardel silence ba ma ne ko yow yaa ngi wër dëkk bépp na naka ëmb il y a 22 mois xaw ma lan loolu moom aji mënu lan lii lépp am na fa ko muñ daa jóg taxaw xam nga bi ngi soloon benn yére bu xonq ak baabu ñuul aj waa gars yi kon gisul leen dara mais pourtant wen noonu la ko weddee nag ndeysaan bandares est-ce que am lu am man naa am nag ay ñu def seete day mbili ci Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko dossier viol la wala dossier bi du dossier viol. waaw yow est-ce que mas ngaa violer doomu aadama musuma violer nit te ilaa yow mi di duma musa violer est-ce viol que sénégalais xam nañ duy viol. ñu ci bari xamuñu ko de mais il faut nga wax ñu pour ñu xam amul lu gën a garaaw viol rey nit sax viol ko gën a garaaw xam ngeen ndax lan nit mun na rey nit te tey ko li ñuy wax homicide involontaire. man soo ko ndax lan accident mun na am nga rey nit wala yu demee noonu mais kenn mënul ne damaa viol nit te teyuma ko. man lu leer laa dégg xamu yéen dégg ngeen comme déggu leen ko man di laa mën a wax xam nga ba xam yéen lii ngeen wax xam de man ñun jeex na la woon woni na aji lii musul woon bay woon ni ma ñu jàmm rek te yow xam nga ci dara déggal ma lii te démb xam nga ni xam nga ci dara ay waay soof nga di yow Ousmane Sonko yaa ma tooñaat ma mooy yóbbu la ma porte la plainte ba ma lay porter plainte nag su ma xamoon ne dégâts yi am lii nañu mën a wax loolu te lii laa dégg itam gars yi kon damay nëtër wax leen ma dégg waxoon nga mel ne nag lii yëpp bés bu ma ko waxee nit kenn du ma gëm et que di nga taal réew mi te di nga ma utiliser ba am li nga bëgg waaye dama bëggoon nga xam ne la woon ne nag comme ni ma la ko waxee sànq la woon xale bi nga doon tàpp di ko def loolu ne pour sa propre plaisir xale boobu nga xamoon ne danga waxoon ne di nga ko utiliser pour am li nga bëgg dama bëggoon nga xam ne xale boobu màgg na te yow xam nga ko. danga naan diwu nga laal nga ci xaalis bi waaye moom màgg moom gisuma ko na nga toll ba léegi ndax 200 moom mënoo cee màggee noonu diwu nga defal nga sa kanam ak. démb nag dégg naa ngay wax ne dama yaru sama yaru ñëpp a ko xam. barki yàlla xaw ma ko. xanaa say partisan. posé question bi sama kër TFM ba léegi ñemul teg interview boobu mu enregistré sama biir kër ndax xufu yu métti yooyu ngeen daw rek seen télé bi barki alxuraan. ñoo ko xamul te say partisan buñ la respecté woon yow duñ ma traité de caga. ay nit ki moom li mu gis rek la mën a wax. kon day wane ne yow caga yi ngay fréquenté. ak sa doomu jàmboor de. Ousmane Sonko 2 ans ngi nii may toog di xaar ñaari atu maam yàlla di xaar benn bés boo xamante ne xaw ma woon sax. naa school lépp jàpp tawfeex su fekkee vous allez bien moi c'est super bien alhamdulilah tawfeex alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax maa ngi cool tawfeex tey dañuy dikk ci suñu ñii nii ndax dina ñëw ndax yéen ni ngeen nekkee woon si dëkk bi chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow chaque jour nga def point de presse Dakar ay góor. ma ne sax suur yow nga c'est maître Ilaas lii yëpp waxuma ko man li ma laaj laa la wax nga tontu ma ci loolu. dañoo dégg da ngaa biir mu ne ko question boobu duma ci tontu. du ci tontu te sax moom dane sama patron dafa yëg ne dama ëmb muy Ndeye Khady Diagne. xam nga fan la ko waxee. nañ fay di après ñu dëgmal kon gars yi bisimilah maître Ilaas Diouf Adji Sarr bi muy wax dafa ëmb mi ngi sa wet yow yaa ngi ci wetam bi muy wax ëmbul mi ngi sa wet loolu noonu lan nga ci mën a wax yow maître El Hadji Diouf. dinaa la. weddi nga ma mais léegi teg fi mbir. Khalifa Diakhaté moo ko posé question bi sama kër TFM ba léegi ñemul teg interview boobu mu enregistré sama biir kër ndax xufu yu métti yooyu ngeen xam nga lan la waxee lu leen ëmb gi ba mu demee gendarmerie ñu di ko laaj ca la waxee ni pour mu génn dafa ne dafa ëmb mais loolu xam ñu lu fi rek di expliquer fond dossier bi mais pour mun a am